beneen bi di Balla Gaye moom ak ay mbokkam ratatat sëriñ yi fii Yékini def li Yékini def la de ma bëggoon leeral rek taxul ma koy leeral yàlla xam na ko dinaa leen wax li tax moom taxul ma koy leeral ñi ma bëgg te mu métti leen di yóbbante ci man boobu ak léegi looloo gën a waral jotaay bi ndax ku seetlu Tyson ni mu doon waxee ci man nga xam ne kii dara benn relation doxul sama diggante ak moom wallahi lazim ci koor la ñu ne xawma kër Tyson xamul suma kër bu fekkoon ne damay jàppale ay mbër Tyson du ci bokk li ma leen wax ci kaw laa koy wax Balla Beye bi muy wax dafa am ku ma doon ñaanal mu dem ba dugg fa kooku di ko ñaanal yàlla def man ak kooku ñu dem ba tàggoo bëgguma tudd turam parce que déggoon ngeen coow li Modou Lo daf ma fonk ko mosuma dem këram mosu ñëw suma kër loolu leeral la bu may def rek du ci càggeen ni nag dama mere Balla wala leneen non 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 dama jàpp ne xale la rek te ñi ko wër côté boobu dimbalewuñu ko ci ba àdduna di tukki laa la wax wala ba mu may bëree mbër mu newul suma écrit du ma mës a jóg mukk ci àdduna di dox pour la jàppale dafa mel ni sax demoon na ba ci biir waxam mu mel ni lu koy rectifier parce que gëm naa ni juum nañu ba sëriñ sax di ko wax sëriñ yooyu la pour mën ay imaam lañ ci li ñu wax dañu xamul nag loolu rafetal la woon li ma wax ni moo gën a rafet ci wax ji mais à partir d'aujourd'hui fu jàmm xëyul bu mu fa gontu waa dama gis lu nu roog tëkku gisoon avant ñu naan daf koy jàppale génne na ñebbe li génne lële génne na ñebbe xaw ma lan ba mel ni ñu may tëkku man te ñu dese maa xam lool sëriñ yooyu laay wax ñi génnoon ci journaux yi Yaxya Jóob laa tudd pour bu ñuy dugal ci xaatimi ñu bañ a juum looloo tax ma ne la fu jàmm xëyul ku bëgg jàmm gontu fa sax askan wa nga dëkk yaa gën a yées